leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. sa yaay nee na baax nga lool yi waay dogo yi yaay magi mun na so waaye musi ndoy mooy sa yaay ndoy maani baram ndoy maya xarak baay biram ndoy man de woy naa la Mbay Njaay yaa bëgg Tafa Mbay Njaay xama foon la naan di jaar Mbay Njaay may wax leen yow Mbay Njaay boo ñëwul mu ñaaw billaay dikkal sama waa jaangi ni yow de Mbay Njaay naw naa. salaamaaleykum mbokk internet yi wéy di ñu topp fii ci Banlieue Production tey nag ni ma koy defee saa su ne ñi ngi am artiste bu mag bi artiste comédien bi nga xamante ne bi moom moo di doomu sam-sam bi di Mbay Njaay. Mbay Njaay ginnaaw buñ la nuyoo di la ziar ñu ngi lay dalal di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi. waaw maa ngi lay fay Modou Gueye di la ziar bu baax a baax di la nuyu di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Banlieue Production di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp am jàmm. foofu rek nga yem. waaw. non Mbaye yaa neex na ma yem foofu Modou Gueye daal ma yem foofu. aja Mbay Njaay li waral suñu teewaay fii tey comme ni ma ko waxee saa su ne yàgg nga di yëngatu ci art nekk artiste comédien ñu bëree bëri xam la surtout fii ci diwaanu Yëmbal ak Talikaroog yooyu mais Mbay temps yëpp dafa mel ne dañ la gisoon nga nekk di former ay xale depuis boobu ba léegi xale yi nga doon former yow ak ñoom fan ngeen dekk. waaw man a xale ñi nga avancé bu baax a baax ndax bi ñu commencé liggéey man ak ñoom mi ngi toll ci 4 ans bientôt 5 ans ñi ngi avancé bu baax a baax parce que ñu ngi commencé di génn ñi ngi def ay sorties ñi ngi def ay spectacle ñi ngi dem ci festival yi ñi ngi def ay création xam nga ñi ngi def yu bare ñi ngi avancé bu baax a baax macha allah. mais mu mel ne festival yooyu tey dafa mel ne yéen moom ngeen gën a visé wu ci xañ na tey téléfilm wala théâtre wala leneen. waaw parce que ñun li ñuy jàng pour loolu la quoi. li ñuy jàng sur scène la maanaam bu ñu nekkee ci salle yi tëju. def ay formation nekk ci répétition yi. bu ñu créé ba pare li ñuy créé mënuñu ko wane ci téléfilm. fi ñu ko mën a wane mooy ci sur scène. moo tax te actuellement gis nga ni festival yi moo fi nekk loo xam ne moom mooy dox ci nga mën a wane sa liggéey quoi moo tax ci festival dañu concentré wu mais ñu ngi dem Bélé Senghor dañu dem Grand Théâtre dañu dem Sorano dañu dem ci yeneen salles yi mais nag li ñu dem ci festival yi moom moo ëpp. comme li ñuy dem ci festival yi moo ëpp mais gis nañ ne temps est passé doon nga yëngu ci ay téléfilm doon nga yëngu ci leneen ak leneen ba gis nañ ne sax nga doon tourné ay sketch ak scène bi di Banlieue Production loolu dafa arrêté wala dafa stand-by wala yow fan nga ci toll. waaw arrêté wul dafa fekk ni man maa am ci yu ma nekkoon waa Banlieue Production am ci yu ñu nekk te yi ma nekkoon dafa nekk ay yëfi jàmbur quoi te xam nga boo nekkee ci yëfi jàmbur doo mën chaque jour ngay tardé fokk nga xaw a concentré wu ci ñoom mais léegi yàggatul dara dañ may gisaat ak waa Banlieue Production ndax waxtaan nañ man ak ñoom ba déggoo ci kàddu que war nañu commencé waa tournage yi Njaay Fëgg Jaay war na fa daw yeneen ak yeneen war na fa daw. même am na beneen boo xamante ne bii Banlieue Production loon collaboration ak Cheikh la Gentleman ak Baye Zal ñu tourné woon benn film bu tuddoon Njaay Mbalit mu doon daw Walf Fadjri mais benn saison lañ gis après beneen saison bi ba léegi nii. waaw ci actuellement nii sax ci lañ nekk parce que Cheikh scénariste bi la xel mi paan wala. bind na ba pare. kooku macha allah yàlla da koo teral ci côté bind. maa xam nga ni boo ko bind loowee tey mu bind la tey jox la sa scénario tey. moom bind na sax ba pare deuxième saison bi. ñi ngi doon waxtaan pour xool naka la ñuy def ba jàpp jour tournage. ñu tourné pour que affaire bi commencé waat daw. maanaam li tax mu tardé mën naa ne du ci équipe technique bi. du ci bindkat bi ci man artiste bi la quoi parce que liñ naan ñaan bu nangu sonal borom quoi maa xawoon a jàpp am ci yu ma nekkoon moo taxoon gars yi doon ma xaar mais actuellement moom waaw mooy loolu. mais Mbay Njaay ci jëm boppam tur bi nga xam ne yow yaa ko sosoon muy Def Sa Wareef fan nga toll ci tur boobu moom. Def Sa Wareef waaw maa ngi toll ak ñoom ci ay projets yu bare parce que ci décembre bi am na benn exposition bu ñu war a def benn pièce buy wax ci ngéwal bu ñu war a exposer mu toll ci 1 heure de temps ñu ngi ko war a exposer fii ci école connaissance à part loolu am nañu ay projets comme Njaay Fëgg Jaay bi Njaay Mbalit bi ak Njaay shooting
ñi ngi ko war a def ak yeneen yoo xamante ne si nii dañ waaw bëgguñu wax daal parce que wax baaxul. mais am na 3 jours yoo xam ne da ngeen ko daan yëngal fii ci Sam-Sam Tali Karo mais 3 jours yooyu dañu gis ne ñaari at yëpp amatul lan moo ko waral. waaw parce que nekkatuñu Sam-Sam quoi. xam nga léegi dañoo dellu ci suñu base parce que Sam-Sam liggéey moo ñu boole ak ñoom ñu baax bëgguñu waaw teg ñu place moo taxoon ñu ni comme que fii la ñuy liggéeyee te nit nag mbokkam ñu ni pourquoi ñuy dem di def feneen nañ def ak waa Sam-Sam comme que ñoom ñoo ñuy doole ñoom ñoo ñuy jàppale ñoo ñu jox salle bi ñuy répété ñoo ñu fay fekk ak seen i ndox ñoo ñu fay fekk ak seen i café ñoo ñu fay fekk ak seen i ay conseil kon bu ñu dee def dara di woo ay nit nañ ko def ak waa Sam-Sam waaw ñu jàppale nag ñu bëgg ñu fonk moo taxoon ñoo ko fa daan def mais léegi salle bi dañ ko tuxal nekkatul fii léegi caare la nekk te comme que foofu moo gën a jege léegi waa Sam-Sam ñu ñooy jege passerelle bi ñu fekk si quoi. ok mais question bi moom dina xaw a dëgër parce que li internet yi di laaj xañ na pour nga sori ci sax du kii mais war nga ci tontu internet yi parce que ñu bëri dañ ne engagé moo dëkkoon Sam-Sam moo nekkoon sa doomu ndey yéen ñaar ngeen daan ànd mais engagé temps yi affaire bi dafa tàkk ci moom mu bàyyi la loolu la nit ñi wax engagé man nag waxuma loolu. non engagé. ñu koy nuyuwaale sax Cheikh Aw sama doomu ndey. ma koy nuyu man maa koy njëkk a nuyu sama doom la kooku sama doom la duñu bàyyante sekkuñu bàyyante man ak moom. sekkuñu bàyyante kooku duñ xam ne lu ñu sekk. mooy su defee nag su noonu ma fekk ko këram. lijjanti ko ak moom wan ko ginnaaw. ndax noonu la ñu àndee ba dara dul woon dara. bi dara dee dara aussi noonu la ñuy àndee. cër bi ma joxoon démb moom la ma jox tey nañ nekkee woon démb noonu lañ nekkee Modou Gueye wax naa la ko sànq ñaan bu nangu dafay sonal borom. engagé fi mu toll moom niveau bi mu toll moom amatul jot toujours muy ñëw ci salle bi comme ni mu fa daan ñëwee loolu kese mooy tax gars yi di ko gis amatul jot toujours muy fréquenté comme ni mu daan fréquenté ñuy gis ñu ànd di dox ci mbedd yi yooyu noonu amatul jot boobu parce que dafa nekk ci ay liggéeyu jàmbur man aussi maa ngi ci sama yëfi bopp comprendre nga loolu moo tax ñuy xaw di gëj a gisante mais réeroowuñu du def lu ma yëgul du dem fu ma tàgguwul démb man ak moom ñi ngi déggante ci ay projets yoo xam da ko war a def kon kooku man ak moom réeroowuñu xëy na nag Sénégal moom moo nekk dëkk boo xamante ne si ni duñ wax lu ñu xam Sénégal daa bëri ay mbay man mi nga xam moom xam naa lu bëri fekk naa lu bëri engagé bu ñu fontoo yow foo mën di dem tamit def sa wareef moo la defar xam lan la bu ñu fontoo del ñëw ci salle bi xale yi di la gis man maa la koy wax comprendre nga après bu ñu jàllee parce que man engagé xam naa seen diggante xam naa ne yéen ñaar moom réeroo xaju fa xañ na ni leen nit ñi doon gisee ngeen di ànd loolu lañ gisatul te comme ni nga ko waxee engagé xañ na dafa ñàkk jot te ku nekk loolu ngay ñaan mais am na keneen ku des tamit ki nga xam ne moom moo leen doon jigéenal sa doom day Awa Ba Awa Ba ki Awa Ba xam nga Awa Ba Mbaye Ndiaye ku ñu daan jigéen na yaay njaw la de déedéet man xam naa yaay njaw laajuma la ci yaay njaw xam naa ko mu xam ma Awa Ba laa la laaj Awa Ba doomu njànko Mbaye Ndiaye bi nga doon àndal te doon tourné ak moom King Pro théâtre kat la yaa may réeral yaa may indil ay nit di ma xam mën ngaa taxaw nga waat ci yàlla yow nga ne xamoo Awa Ba barki Serigne Saliou xaw ma ko Mbaye Ndiaye su may monté vidéo yi Awa Ba jour bi muy def direct bi muy am problème ak Mame Ndiaye Savon nga taxaw ci ginnaaw di coupé direct bi Mbaye Ndiaye nga ne xamoo Awa Ba yéen rek may dugal nag yéen rek may problème yaa may dugal gis nga xaw ma Awa Ba tur bii nga ma wax nii xaw ma ko jigéen Ndey Diop laa xam Ndey Diop xam naa ko soxna Bator xam naa yaa njaw bugguma mbay ainsi de suite mais ki ngay wax ni kooku théâtre kan jaara King Pro kooku sama seex la mais jaara moo leen doon tourné loo yow ak Awa Ba nga ne xamoo Awa Ba wallaay xaw ma ko wala moom lu muy def day théâtre xam nga menace bu nekk si njàng sama xarit boobu nga ne xamoo Awa Ba Mbaye Ndiaye waaw mën naa am loolu day am da ngay xam ci kër gi kii te doo xam kii loolu day am xam nga man dinaa la wax li ñëpp di wax comme nangu woo xam Awa Ba ñu bëri dañ ne da nga ko doon doxaan ngeen bàyyante moo tax nangu too ko xam kon na man bon naa xool nag xaw ma ko billaay du ma ko xam maanaam boo ma expliqué woon tamit wala nga jox ma jëmm ji mu leer peut-être man ne la man waaye xaw nii Awa Ba xamoo Awa Ba doomu Gunaas Awa Ba bu xees Awa Ba bi doon tourné si ñoom jàng ko xamoo ko ak ndaayaan kon ma photo Mbaye Ndiaye xaw ma ko de ak Serigne Saliou Mbacke xaw ma Serigne Saliou rek laa doy loolu ma la ak Serigne Saliou dëgg la xaw ma ko miinu ma ko musuma bokkoo moom jotaay musuñu déggante musuñu gisante musuñu wax xaw ma ko. bi la xaw ma xaaral ma feebaru xel. lu ma dal yow mi yaa feebaru xel yow ma bëgg a force ni ko ma xamul. ba léegi xam nga ni ngeen defoon kii nu mu tudd waxkat bi Tike Lawbe. Tike Lawbe. waaw noonu ngeen ko def ba mu ne xamul sumbul. waaw noonu ngeen ko defoon. parce que boobu dañoo xuloo woon. dañoo mais yow tamit ñu bëri dañ ne da ngaa xuloo ak Awa Ba moo tax. man dama am jot a xuloo kenn man mii nga xam ne sama àdduna yow dafa ko ambiance su ma toll maa ngi soog sama bëgg ndax ree day bett xuloo maa kenn
Mbaye Ndiaye de comme man xamoo aw ba affaire yi nag jaaxal na ma. mais xaw ma ko barke Serigne Sall xaw ma ko mën naa am nag defal na dox bañ xamante waaye xaw ma. waa léegi am na foo xam ne bu ma la fa laajee buñ fa duggee buñ génnee di nga xam awa ba tey comme ni nga ko waxee sa doomu ndey engagé moom ma tax di wax barke de Mbow Ndiaye ñu gis Yado ba mu tëddee yàgg na artistes yu bëree xañ na toogoon di seetaan Yado mais engagé ñëw def benn farlu taxaw def ay direct ba gars yi récolté xaalis bu bëri pour jox ko Yado bi nga xamante ne bii dafa tëdd te yow initiative boobu lan nga ci wax. loolu dafa rafet. awa ba nag moom la ko engagé àndaloon. xale bu jigéen bu xees. voilà kooku mooy awa ba. xam naa ko nii ci TikTok bi xam naa ko nii ci télé mais mosuma bokk jotaay. mosuma ko gis damay rafetlu loolu nag di ko si ñaanal tamit suñu borom defal ko si jàmm. di ko wax ni ko li mu defal Yado noonu théâtre kat yëpp la ko defal wax dëgg yàlla. loolu acte bu noble la parce que ñun ñëpp ku ci sañoon. bu loolu amee da ngay jug dem génne ci sa poste nga faj Yado boobu ndax Yado ji nañu ko ñun ñëpp. Yado képp kuy théâtre kat nekk yëmbal jinne la lu tax bu feebaree nga dem taxawu ko comme que nag moom amul doole poosam mais am na idée wu ketal ko ba yàlla suñu borom def lim ci am mu am ko ci dañ ko ci ñaanal rek waaw waaye moom jëmmam moom sax xam naa ne moom dina ko jaaxal dina ne waaye kii moom njool mi ñu may laaj kan la moom sax dina ko yéem xaw ma xamante wuñ mais Yado moom xamante ngeen bu baax jigéen gu baax dama koy ñaanal yàlla suñu borom fëgg boppam mu jub ndax kooku jàmbaar la dafa am talent. dafa mën li muy def kon yow ñu doon ànd entre Ndianko Ndayane Fara ñoom Mounass Yado awa ba rek nga ci xamul la moom laa ci moom rek nga ci xamul xaw ma ko Mbaye man doo ma rey xaw ma ko léegi ma mais war a avancé génnal foofu léegi baa ma ñëwaat ci beneen question boo xam damay génn foofu dem si théâtre carrément nag ñu bëree tey am na lu ñuy ñu koy wax ñu ne tey xale jigéen yi nga xam ñoo nekk ci salle yi ak ci yeneen boîte yeeg yooyu arco yeeg yooyu di répété tey dem nañ ba mën kay ñi ngi nongu seen place tey ci téléfilm yi ak théâtre yi Mbaye Ndiaye en tant que formateur boo xam ne tey jaar na ci loxo yu mag ñu bëri ay ñoom Babacar Sy bi keneen ak keneen naka nga gisee loolu est-ce que loolu bu yàggee xale yi duñ découragé xam nga la moo tax ñoo leen mën nit lim nàmp bokkut ak nit lim nàmpee biberon mannequin yi ñoom taxaw ci tapis di dox lañ jàng nañ ñu noppal dem taxaw ci tapis yi dox moom lañ jàng ñii na dañoo nekk ci salle yi jàng théâtre dañoo nekk ci salle yi def ay formation gëstu boo seetloo série yi nga xam dañu boole mannequin ak comédien comédien bi da leen di lekk waaw parce que bu ma juumul démb rek am na ko mooy koy wax mu ne ma bete sumbulu da leen doon lekk comme seen morom kooku rab la ci théâtre rab xam nga rab la lu mu wax mu neex lu mu def mu neex parce que dafay naturel ci moom boo ko taxalee nga xam da nga naan la action seen fi di naan tëf ñii de safa saw ñii seen biir di daw ñii de safa gaanuwaay bokkut ak ñooñu su mu day naturellement day dugg ci personnage bi day dugg ci peau bi naturellement day wax ak sénégalais lu ñu mën a dégg naturellement bokkut ak xale yee da ngay def coupé collé ñu wax du baax nga ko defar boo waree monter am problème boo waree tourner ñoom benn séquence 10 heures et demi da nga koy tourner ñoom 10 heures minuit seen taar lañ leen di jëlee seen taar kese lañ leen di jëlee seen taar kese lañ leen di jëlee lépp kenn mënu ko wax ku wax lépp rek nag boo ñu teg la ci jaak waaye lépp kenn mënu ko li ma xam dafa bari de waaw doo moytu ci li nga xam dafa bari de dafa bari lu mu bari bàyyi ma rek est-ce que tey du ku mel ne yéen xañ na formateurs yi wala ñeneen ak ñeneen est-ce que du yéen a xaw a tayel wala yéen a xaw a ragal seen poste ba doo leen ñemee tey créer yenn film yi wala dara ba tax xañ na ñi nga xam ne ay producteurs lañ xaalis la ñuy ut ñoom dem di jël mannequin yi di leen indi di leen tourner lo xam nga film bi ñu war a jouer ak producteurs yi nekkul ñun ñoo koy bind ñoom ñooy bind soxla casting bi ñoo jël la nga dem liggéeyi mais maanaam ñoom ñii jël ñoo ñëw fekk comédien bi toog nii ñu ni kii kanam gi daa màdde fekk mannequin mu toog nii ñu ni kii la kanam gi pomé jël ko loo ci mën ñu fekk xam nga ñun comédien dañuy wax correctement te mannequin dafay nekk naan sa yoo lañ leen di jëlee ak cekkateg ñoomin seen mais la nga soxla ci rôle bi duñu la ko jox faal la nga bëgg ci rôle bi duñu la ko jox barki Serigne Saliou Mbacke série yi nga fi seetaan mu am doole yëpp am rigueur sénégalais yi bëgg ko di ko seetaan comédien yi ñoo ko def ak comédien yi wala déggoo li ma la wax parti maanaam dafa sax am ay parti yoo am doole yoo xam moom la nit ñi di seetaan yi ngay seetaan ñu koy dagg yëpp mais mannequin xam nañ lu ñu da nga lay waxtaloo wax loo sama yaay nee na ñu mel ni kuy tar alxuraan yàlla dama yàlla jéggal comme li nga wax ne xañ na man kay dañuy mel ne kuy tal alxuraan ñi nga xam ne dañu jàng théâtre moom comme genre cheikh yi réalisateurs yi ak monteurs yi wala sax scénaristes yi dañuy kii ñoom parce que am na benn technicien bu ma wax ne ma Sanex ak Sumbulu ci bété bu ñu doon dajee séquence bi bu ñu amee 4 caméras benn yoon lañ koy prise ñu jóge fa day dem yoonam yow ndaanaan ba doy ni Sanex ndaanaan ba doy ni Sumbulu nga booleen sa séquence du yàgg sa batterie du vide
temps bi du wàcc du changé na nga ko bëggee lañ koy defee mais ñee nag batterie bi day vide duñ pare temps bi day wàcc moo tax loo ci gis ay faux raccord rek faux raccord rek. balaa ñoo jeexal nag Mbaye Ndiaye comme yaa ngi dëkk Sam-Sam asafra caaro yi mu nekk quartier bu populaire ñëpp xam yëmbal côté Farba bi yoon côté Farba bi noonu ñu jëm ci élection artistes yi nga gis ñuy engagé wu tey ci politique ba mu jaarale leen yenn yi ñooñu lan nga leen di wax. seen bëgg-bëgg la seen bëgg-bëgg la seen bëgg gis nga Modou Gueye kenn ku ci nekk ak sa choix de ni ñu koy waxee ci tubaab choix de dund ni ñu koy waxee ci tubaab vivre kenn ku ne ak sa choix de vivre ñoom dañoo choix dem ànd ak politiciens yi di politique def ay yëf ñoom loolu lañu yëg keneen ku ko deful peut-être da nga kaa yëgut. mais su ma juumul yow ak engagé am na benn ministre Macky Sall boo leen ma doon seeti bu dëkk seen koñ mooy ki doon xëccoog Baara Gaye nu mu tuddati. Abra Ot Abra Ot la lii ñëw sunu kër ñii man politiciens yi baax na rek politiciens xam naa la mbuusu ndox soo bënnee mu dem politiciens yi léegi Abra Ot ak jabaram ak famille ñëpp ñëw sunu kër wax ma ne am naa kër am naa oto sama àdduna baax na sama li ma sonn sama àdduna bi yàlla teral na ma furaas daal di xuddeem. Mbaye Ndiaye kontaan naa tey lan ngay wax ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo lay seetaan. waaw di leen wax ni leen nañ ma xaar rek nañu ma xaar ndax man moom xam nga man li neex ci man mooy fan si ma am dañ maa bëgg te yàlla tax dañ may topp fépp dañ may topp ci TikTok dañ may topp ci Instagram YouTube fépp lañ may topp. te luñ ma gën a gis lañ ma gën a xaar ma leen di wax ni leen nag maa ngi ñëwaat. ak ay bagages yu bees tàkk maa ngi ñëwaat ak ay bagages yu doy waar. di leen wax ni peace and love mais fan si moi peace and love mais. waaw léegi nag ma famille man balaa may tëj damay gërëm aada mi nga xam moom lañ ñëw tey place am. waaw dafi defee émission bi même Mbaye Ndiaye nag balaa ñuy dem internet yu bëri boo xoolee ci commentaire nee nañ nga dimbale leen lillaay war a suuf booy gënaat sa bolok berte bi nga lem ko denc ko seen kër. su bokkul ma loolu su bokkul ma leen wala xawla wala xawata illa billah fay naa ni nga waxee ne ma tegg bolok bi rek fay naa Modou Gueye man dama fay xam nga dama fay damaa neex. waaw loolu moom la illa Modou Gueye damaa neex naturellement. yàlla ñëpp la. je mon je kun kan sa toi pour tous. maanaam damay wax nii muy neex naturellement may def muy neex naturellement. moo tax coow li bari ci man moo tax war a ji sax moo tax wax ji bari ci man. parce que bolok bu verte boobu kilifa moo ko yëkkati jox ma ko. mooy Serigne Xaarim Ndoye Baye Fall borom ñaari Baye Fall. borom ceebu copine bi. borom ceebu ko waaw si xaaral ñu jox ceebu copine. Xaarim kay moom lan lay xaaral. xir na nag moo koy copine mi moo ci xir nag. moo ma ko jox ba pare sànni ci ay ñaan. ni ma demal mu yéex ak mu gaaw li nga war a jot ci bolok bi da nga ko jot te maa ngi koy gis. musuma wax lu dañ kooku lu mu wax téere alxuraan la. kon bolok boobu du ma ko changé man ak sama bolok ba ilaa yawmi diin. waaye mënu ma wax ba jeexal te du ma dugg ci waa King Pro. ndax Modou Gueye kooku mooy DG bi mooy directrice bi. mooy yaayu xale yi. kooku mooy socialu àdduna. mooy sama xuloowaale. waaw mooy sa xuloowaale. moom mooy ki nga xamante ne si nii moom moo këpp poto yalwaan yi def ko salaire. kooku moo tax benn xale simarootul barki Serigne Saliou Mbacke mu baax naturellement nag. bëgg ma taalibe Serigne Saliou borom jàmm ak jamono. borom ndookaan borom. baa ma dimbale la borom njàpp ndak lagan. borom xabaan. borom xel kom jaaga. waaw kooku mooy Séri Ousin moom mooy ki nga xam ne du bind lu ma bokkul. lu mu bind maa ngi ci biir. lu mu xalaat maa ngi ci biir. bu amee junni jox ma juróomi téeméer jël juróomi téeméer. su amee xalaatam man la koy wax lu ma ko ci wax doy na ko. ma koy ñaanal jàmm xel ma ubbeeku wér gudd fan yàlla boole koog borom këram. bañ am njaboot gu barkeel te da nga koy am barke Serigne Saliou Mbacke yow fu ñu fekk ñun. ak man ak ñu nekk King Pro ñëpp génne ñu fa. mu neex nga fekk ñu fa mu naqare ñu nga fekk ñu fa yàlla la sunu borom fekk fu kawe sa njort. te da nga koy am sama Gmail bi yow dundal rek tey bind may joué. del bind rek may joué nag. gëj naa tourné nag. da nga wàññi histoire bi jaara man maa ko wax wàññi histoire bi. maa ko wax. yaa ngi laalaaka de. wala maa la jënd jaara. waaw. aada nag. kooku place bi képp ci tund wi rek képp ku bëgg a capp-cappal wala lu rafet. waaye fi maa ko moom de. ah kon aada moomu. tourné caméra bi sama photo ne. ñu teg ci Seydina Limaamu Laay. kon aada de la pirate. Sëñ Tuubaa dañ koy defar photo bi dañ koy defar. aada. Modou Gueye aada xaw ma jinne la. xaw ma rab la man maanaam musuma gis nit bu mel ne aada. yombul xam nga la moo tax Modou Gueye man ku ma engagé 2 minutes. ku ma engagé ba nekk ak yow 2 minutes nit ko baax nga. waaye Modou Gueye ku ma bàyyi 2 minutes nit ko bon nga.
aada dafa baax ba romb baax barki Serigne Saliou Mbacké ñëw bi may ñëw fii nii aada maanaam da koo bëgg ba mu kawee sama njortu man su ma toogee jour ñëw ma fi daf may woo day saaga day xas su ma ñëwee fii aada lu mu wat mën na koy jox su encaissé 1500 ma ne ko jënd ma ci rek soow bu encaissé 2 bi ma ne ko aada tacos laa bëgg ma dem jënd tacos du publicité xam naa publicité wu tacos kenn moomu comme hamburger la ba pare boole kook su ma waree def dara kenn du ko ci njëkk barke alxuraanul karim mu jàpp ma ay xaleem jàpp ma Yaxya dafa xaw a réew mooy catam Ceer sama doom la Lamine sama doom la waaw Modou Gueye place bi ñu baax rek a fi nekk ndax am na koo xam ne moom mooy Seex moom moo nekkoon ci place bi nga xam ne moom mooy Pikine moo ko fekkee Pikine mu yaatu baax dalal ma maanaam aada ay njabootam la yàlla baaxal ndax ci moom la quoi ndeysaan nit ki dañ naan bitéel la ca nekk rek la sañ bay xëy maam Modou kooku moom dof la jikkoy aada la yor liñ naan ko la yar nga yër ay jikkoom Mamadou dama koy ñaan mu signé pro barke alxuraanul karim te day signé pro maa ngi lay wax lu garaaw Mamadou day signé pro amiin waaye Mamadou barke sëñ Fall Mbacké aw bu soo jaxare ba càmba nga mel ne ko depuis boo signé pro ba ma nga xam ne maa mën a yàq dama lay indiwaat ci match nawetaan citoyennerie nu mu tudd match bi ñu paaya xale yi ñu fubal paaya xale bi ñu fubal nu mu tudd yow vétéran référent grand contre petit vétéran laa lay indi baat maam Modou boo signé pro na nga xam ne maa la signé loo pro maa la ñaanal te danga koy am ndax sa yaay gërëm na la say mbokk gërëm nañ la yaru nga dal nga teey nga sa bakkan rëyul aada bakkan rëy ca léegi Mbaye Ndiaye fi ñuy tëjee mooy Cheikh la gentleman quoi moom it ñu koy ñaanal mu wér parce que feebar bi ko dal jamono yi sama maam rek moo ko mënoon a faj te daa mujj faatu kon xaw ma lan baax Père Ndongo Fall ndeysaan ak waa étoile brillant waaw brillant bu ñu ko dindi dañuy brillant étoile brillant Père Ndongo Fall jiite ko ñoom ki ne saw nekk fa ñoom Nabou ñoom Fallou Ndiaye ñoom Lat Fall ñu ne fa di liggéey ñoom ñoo nekkal Bawol ñu nekkal leen Dakar maa xam nga ne aar bi yëpp mi ngi Bawal loolu moom leer na maa xam nga ne ñu baax ñëpp ñi neex ñëpp Bawal lañ dëkk loolu moom leer na ñu am talent ñëpp Bawal lañ dëkk waxal waa moom leer na ñu ñëwaat doomu Bawal yi ok kon yéen ñu doon seetaan doomu Bawol yaa ngi leen di tàggu jaa ngeen jëf merci yaa teel a ñàkk baay man de bakk na la sa baay jalaay jooy aduna ku mën a jooy lii way la aduna ku mën a jooy lii way la tubaab bi bam jeexle ba jeexle dañu ko Bamba mu ni ko baake ni ko yaa ni woon doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom waxtu julli jot na boo julliwul yow di nga tooñ sa borom te ñun boo jëlee sunu gaal gi di tooñ Bamba sànni der ba géej tubaab ba jaaxle yaa bëgg Serigne Sali borom ñurule ay may njaay loo dunu doyul waay waay mooy leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wu ñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég